lii sama denk kii mooy mbong dañ ko takkal sagar boo nekkee xale bu ñu takkalee sagar dañuy wax yow boo ku ñu takkaloon sagar màggee moo la takk waaw sa xel dafa nekkoon ci moom soo xel dafa nekk sa si yaa gi yóbbul ko Gonzales kon lan xam naa ko dafa rëy danaan suur na booy sombi bi neex na de su ma ko yóbbee foofu moom moo waxoon bu kenn dérange nga xam ngeen sombi yi gos yi la sombi foo jëlee sombi da nga dër mais fu ñu war a jëlee sombi ma lay laaj lan moo tax nga gis sombi bi dër exactement moo tax sa borom kër may na loolu rëy loo xamante ni histoire du ko fàtte mukk Jalimaadi Wulin Sissoko moom la ko jabaru jinne mayoon waaw ndax yow sa problème sombi laa njëkk a wax fekk Njaay Gonzales tëdd ak jabaram night ngay raam di mbaraxlu jubuloo de ndax li tax juboo li tax nga dugg ci suuf escalier di summeekoo ko solu garde say uti yow yaa ma trompeuse nga de yow yaa ma gën a nekk trompeuse yow yaa nekk koo xam ne ak fi parapet nga ay seytaane régime nga ku bon nga ngay mel ni ko woon xulool yi my fille c'est ça chez les colocs. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco soo rombee brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Waré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Déranger Couture chez Vieux Diop. chambre à coucher daal day am ay meubles yu mucc ayib moo tax Mame Diarra Déco daal di jug taxaw ñëw ci seen wet Mame Diarra Déco kenn du yow salon boo koy décorer kenn du moom xoolal ma yi ensemble salon royal Louis XVI ak Louis XIV jóge ba Turquie macha allah laf cat dafay am salon 10 places buffet plus 2 miroirs table à manger vaisselier table télé table basse ak 2 tables de coin laf cat Mame Diarra Déco chambre à coucher VIP 11 pièces lépp lay am dafa complet day am ba am table télé lal coiffeuse armoire 10 battants wala 8 battants machallah Mame Diarra Déco décoration d'intérieur demal seeti Mame Diarra Déco Mame Diarra Déco soo rombee brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi jëlal numéro téléphone Mame Diarra Déco 77 478 87 28 Mame Diarra Déco kenn du moom ci décoration d'intérieur Mame Diarra Déco laf cat. Waré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé tenue mini Rubia multigama xoolal ma cotonnade bi nag boo ci yëkkati moo gën a mucc ayib gën a doon qualité jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Waré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Waré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Waré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp muy yéen pirxe original loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw waaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de Eva brocart la wut si tey ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soit de qualité supérieure soit booy wut ci adduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Waré boutique daa indi collection dallu boppam boo xam ni dafa dem créer ko daal di indi li nga xam ni moom moo di collection bu doy waar xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Waré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi voile d'outil tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce xoolal ma Fatima yi nag ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Waré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Waré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Waré boutique toutes les femmes sont chic. Bonjour
doom ji Mbong Samb. waaw li tax bu ñëwee si kër gi ngeen di ko siis yéen tam te ëppalewu leen ko ci kër gi. siis kon de laay la. yow lan moo tax gis nga. lan la. yow doo bàyyi bu ñu waxee ngay wax waxu laaj. yow kay lay man damaa ne Mbong sama xarit la. yow Mbong di sama xarit nga xam ne. waaye Mbong daa mën na nag sa xarit bu gën a nekk sama xarit. yow Mbong di sama xarit. nga xam ne saa yuy dem école man dama koy def di ko féliciter naan ko joyeux anniversaire chaque jour moo ko. xam nga lii mooy problème bi joyeux anniversaire te anniversaire. demal fële. mooy yow. mooy loolu mooy. laay mbay mii rek ngay waxal mu bàyyi ni muy def moom. yow li ngay def moom. yaa ma gën a con. en tout cas daal bu leen ko defati bu fekkente ne am na bu leen ko defati bu fekkee amut tam bu leen ko def ndax ëppalewu leen ko ci kër gi. waaw waaw loolu moom dëgg la. sunu bàyyi dinañ ci bàyyi xel. loolu moom laay dégg na. dinañ ci bàyyi xel. waaw. Gonzales. waaw. mu leen ma ko woon ma gis ko balaa may dem léegi nii. dara wax heure bi bu ko kenn di déranger. bu duggee moom maître bu duggee ba pare kenn dootul génn. sinon kii mun naa la laaj benn mbir. kii mooy Mbong dañ ko takkal sagar. takkal sagar. ça veut dire comme. mooy xam nga boo nekkee xale bu ñu la takkalee sagar dañ lay wax yow boo ku ñu la takkaloon sagar bu màggee moo lay takk. waaw. non non. sa xel dafa nekkoon ci moom. soo xel dafa nekk sa si yaa ji. ah. xam nga kii mooy tooñ Mbong. laay bi yabaatewul kon xam nga ne moom moo doon tooñ kon Mbong Samb. xam nga yow yaa ko doon tooñ kon. yaa dafa rafet nag. wàcc de daanoo ci gën a gaan. laay. dafa yabaate waay. yéen xale yi tey génération bi li tax ngeen bëgg mag. ah lan moo tax ngeen bëgg mag. man kii laa wax de Mbong Samb la. waaye dangaa mbartul ba ci yaayam. tey xale yi tey dañ maa jaaxal. ah. ah non c'est que yow da nga baax rek moo tax. gone du yërndu mag day gàttal fanam mbaa mu gàttal wërsëgam loolu baaxul te bëgg ngeen mag torop tojogu leen ci xottu nen bëgg mag. yaa ngi dégg. kan. yow. yow bëgg mag. déggal lu mu la wax nga naan ay kii man maa wax dara. baax na su ma génnee ngeen nuyu ma ko. waaw soo Gonzales égal gon. ci gon. nee na nga bàyyi di topp sa bakkan bi maanaam sa bakkan bi di dem yow nga topp ci. sa bakkan bi dem yow nag ngay dem di fen bu yow nga lay directeur may di te doo di moo ne di fen waxul dëgg ba ma ne dangaa waxul dëgg waxul dëgg moo ne nel fi laal ma nel fi laal ma su ma digg leen laal ma laal ma jox ma digg laal ma gannaaw yàlla di topp sa bakkan bi maanaam sa bakkan bi di dem yow nga topp ci. sa bakkan bi dem yow espèce de ce que je pense et ce que je n'ose pas le dire. yu aar tingalaa yow. yu aar du weñ yow. ñàkk fay ñàkk fay loolu sax nekk fi naan ay taaxar yi sama. dugal fële mën a mën sa bët yu dugg yi ngay mel ne. ñàkk fële mën a looy bu dugg. dugal fële tingalaa yoo maama tingalaa maama tingalaa. man nag li may gisee nii dama fonk sama biir. moo tax je mets pas n'importe quoi. ah ouais du ma lekk ay man d'habitude ci resto yu high class yi sax laay bëgg di dem. waaw bien sûr parce que il faut toujours respecter ton buffet. voilà. man ay filet de bœuf laay laaj tu vois ça dépend ci sama humeur mais des plats bien ay plats yu tax ñuy wax plat. et poisson braisé. ah. damay jël entrée plat de résistance. ba pare laal dessert. waaw bien sûr. et puis duma laal n'importe quel dessert. mais yow sa plat préféré. bon j'aime bien. bëgg naa melting pot nag xam nga genre des fois ma laal ay poulet braisé. laal samay comment dirais-je ay filet de bœuf. laal samay j'aime bien ay fruits de mer j'adore ça ouais j'adore. man di poisson braisé salade crudité. ah. ou bien fruits de mer sauté. mais je cuisine bien. bàyyi lii bon man. fii marmite laa de. waaw. bu xale lu nag. ci loolu. mais man kay soxlaatul may dem resto. vieille marmite qui est devenue petite. ci loolu. mais man kon soxlaatul may dem resto. non yow de resto. parce que bon aw ma fi ma nekk
aw ma loolu. mais am loolu parce que da ngaa war a bàyyi affaire de poisson affaire de waas affaire de ngoxom affaire de taparka. non Khady non na ku ne yem ci frontière am. yow non yow Gons déglu ma rek yow Gons xanaa xamoo ne lii baaxul da ngay tuuroo lavande mais toujours jën dafa sëcc. xam nga yaa ngi sànni xeer. ku may sànni xeer. non yaa ngi sànni xeer. dafa am ko moom non. Dakar ne. fa la yow booy wax Dakar rek génn gu ne mi mel. xam nga ginnaaw. derrière ginnaaw. yow xam nga kaña derrière la kaña. jiw. waaw fay la. loolu sax. loolu sax. wala seytaane nga. kanam gu yàqu bi. mais booy. Gonzales tamit bëgg na lu yomb de. Gonzales kay man daa tax téere. ah Gonzales. loolu somb bi yëndu ko xool yëndu man duñ ko décoré rek moo ma jaaxal. duñ ko décoré moo ma njëkk a jaaxal. waaye ma ne somb bu ñuy def ci saak nii. waaw léegi nag yow booy loo xalaat. mais booy léegi xam nga noo def yóbbul ko Gonzales. gon lan. xam naa ko dafa rëy. danaan suur na booy somb bi neex na de. su ma ko yóbbee foofu moom moo waxoon bu kenn dérange nga naa ko yóbbu. yóbbul loolu mooy dil bi danaan suur naa dafa rëy xam naa ko léegi nag bu nee suur naa ni ñu lekk ko donc somb bi neex na de somb bii ma gis nii ay pom ak ay banana ay gis ma jox ko. demal kay dafa rëy xam naa ko dafa rëy su ma bëgg lu yaatu. yaa boy mu yee xoolal bu ko forcé de bu ko forcé de. doxal waay nii laa koy ñoom ñii xam ni so. booy laay jarul forcé de bu ko forcé bàyyi ko noonu bu nee suur na rek ñëwal. ku ne am nga sa frontière na ko ne gérer frontière. c'est mieux. seen jën. entraînement guddi. caay. la xëy la laa. yéen a ngi ci temps. tata am na moo la fan est-ce que xam nga loolu. booy sa morom nekku fi nga ay entraînement guddi. sinon mais est-ce que xam nga yow dama la fan. dama la fan parce que da nga mot sa place. nga taxaw fi nga taxaw téye ko mais xoolal di ko doxal. rek. xoolal ko réew yi mais sinon bon voilà dama la indi projet. parce que xam ngeen sombi yi gossi le sombi. loolu la sombi ah. gossi waaw gossi. moom laa lay indil nii da nga koy lekk wala. mais yow kan nga yab. mun na manger pas de gossi. booy fii sa morom daf fi nekk ba ngay indi ay sombi fii ci biir néeg bi naan maa ngi doo lekk sombi quoi. yow doo lekk sombi kii daf la nduru koy lekk sombi wala man. yow doo lekk sombi. booy. yow doo lekk sombi de ah. sombi. non du ma lekk sombi booy. doo lekk sombi. non. ah désolé. foo jëlee sombi. yow da ngaa dër. non mais damay laajte ndax da ngeen lekk sombi wala lekk loolu sombi. man ma lay laaj yow fan nga jëlee sombi. mais fu ñu war a jëlee sombi. ma lay laaj lan moo tax nga gis sombi bi dër. exactement très bien. non mais parce que bonne question. sombi lan lay wut fii. maag yow ci suñu jotaay qu'est-ce que sombi fait là. mais dam leen si yéene woon si sombi ba pour may leen ko. c'est que loolu mooy suma problème ñun ñu ngi fi tudd léegi ay filet de bœuf di tudd ay fruits de mer tout ça lan la sombi di wut. ba mais filet de bœuf sombi lépp c'est du plat sànq ba tey maa ngi koy gis muy yërndu di dugg di génn di ubbi bunt di ubbi frigo di va et vient. ok fen kii dafa juddu rek ni cëpp pour fen. ok non c'est que je suis désolé dama leen bëggoon may si sombi parce que sombi bi il faut ma présenter leen ko. voilà sombi bi am na meew sombi bi am na raisin am na beurre sombi am na ay message sax ay raisin sax soo yaram waaye temps sax ay oh vanille bu muy xeeñ sama yaram maa ngi doon. booy demal man du ma lekk sombi. ok gars yi waaw mais kon je suis désolé bonne nuit fais de beaux rêves avec ce sombi sombi yeah. booy. xale bi ni mu dañoo ëmb kii non si fenkat bu mag la kii leer na ma ne gis nga kii dañ koo jur pour mu fen loolu lañ ko. merci. boo nee na suur na. gis nga li ma la wax. dafa rëy. nee na suur na. dafa rëy. ba pare nag xoolal di ma xool ak ay bët naa mu suur na. léegi xam nga la nañ teg somb bi nii heure bi bu ñu déggee xam nga xaddi du fanaan. waaw loolu dëgg. yaa gën a tey bu ñu xoolee buntu bi yëngatu rek dinañ xam ne xaddi moo ngi dem boo defee ñu dugg suñu néeg daal di koy tëj lekk somb bi. rak
na def noonu. taaxari xel mee ko wër xoolal nag mu ñëw def ko ci saak ba pare dugal kii bi ci biir. nga xamante ne kenn du xam lu xew. yow xanaa déggoo li la xadi kii li la xëri wax bu baax. waaw xëri nee na la. waaw moom VIP la. mu togg soomu VIP def ko ci sachet VIP. te sachet bi day bañ mbaaco xam lu nekk ci non xëri nante la. non xëri dafa xëy ba sa suba la xëy. xëri xëy Gonzales goon. ma defaat lii mais booy. mooy gu mbégte mi. booy suñ bu ubbee booy ni mu ko orné ah te bool bi mu ko def xanaa mooy saa yoo xiifee rek tàngalal lekk. non c'est que gis nga man xëri li ma la wax sànq rek. waaw. su ma nekk loon booy danaa ko jël de. man yow mi man mii. ji nga sa der bi sa der bi. lu nekk sama der bi. j'espère surtout mu la ko wax dama lay bàyyi nga rongé wu. soo ma waxatee lu mel noonu ma dugal la so bii anka bi bëri. anka bi. anka bi. ndiggante wala lii foo ko jëlee. waaye sama jëkkër dafa ma teeral tay mu jóg. waaye yow sa jëkkër fan la jëlee kooraa bi. lii cadeau bu mag sax dafa jóge ci maam ji. les grands-pères de grand-père de grand-père de grand-père de grand-père. lii kooraa yi amatul te jamonoy maam la woon. xoolal ma lii rek. yow xam nga lii. instrument royal la buur yi rek ñoo ko daan am occasion pour déglu ko sa jëkkër may na lu rëy. jàmbaar nga de. man lii laa jëkk def lii bi may xale laa ko jàng. ah bon je savais pas nous on s'est connus pour des autres choses. waaw comme animateur culturel rek échange culturel yi rek. waaye nag ci yii moo ci laa demee bay exposé ci àdduna bi di yóbbu artistes yi ñu exposé ci monde bi. chapeau. ndax lii mooy suñu cosaan. ki jëkk créé lii muy kora Jalimaadi Wulin Sissoko la moom la ko jabaru jinne mayoon ndax mu siiw ci àdduna bi. jabaru jinne. waaw jabaru jinne bi ni ko dinaa la defaral jox instrument boo xamante ni bi dina wër àdduna yëpp mu tëdd ba guddi mu yee ko jox kora. empire du Gabou bi ngay dégg. mooy Gambie Casamance Guinée ñaari Guinée yëpp. loolu yëpp mooy ancien empire du Gabou. ok. kora boobu nag ci empire du Gabou moom Jalimaadi Wulin Sissoko boobu moo ko jàngal doomam jàngal ko jarbaatam yi mu wër àdduna ba dem ba Mali. moo waral ñëw sant Sissoko ñi sant Kouyaté Dramé Gambie
Casamance Guinée ba Mali ñëpp di jouer kora. waaw effectivement loolu remarqué naa ko. Gonz yow la rek yii yëpp yow la. waaw waaw. léegi nag man xam nga lan la. man damaa sonn si fatigué. léegi xam nañuy def nañ dem. fan. mais nañ dem je t'accompagne chez toi. yow ay dafa commencé bay jeex fi mu ne nii nga bëgg ko dagg fii. xale nag yow itam. ay bi ba kañ nga bëgg mu yegg. si fàtte ne ñu ngi kër jàmbur. man Gonz danga maa jaaxal man Gonz sa pat bii ngay def sa lox yi man Gonz tu n'es pas sérieux. tu joues avec le feu Gonz. non bu wax loolu. te yow fi mu ne ping pong nga ma def. jeu à cache-cache bi ngay def ak man pour la. non du jeu à cache-cache yow yaa ma gën a xam pourtant yow comprendre nga ni mu demee comprendre nga situation bi xam nga gis nga cas bi léegi ma réglé ko. man damaa sonn si fatigué te Gonz dama am problème ak yow Gonz lii c'est lii ñu ma jaaxal c'est lii sama denk ay chair de poule la may def je n'aime pas ces clés là. bon maa wax benn mbir nag man sama gàllaaj ci lii la ne. kii sa patrimoine la. kii mooy suma patrimoine national ak international la. patrimoine national ak international. ah bon. kii du caabi la. waaw moo tijji buntu yi ngeen duggee yéen ñëpp. buntu ya. yow bi nga duggee bi Mbaaco duggee ak bu keneen ak keneen nare duggee. ah bon. ah mais voilà. ah dafa am keneen ak keneen ak autre. kenn xamul yàlla rek a xam. ah da ngaa osé. ah non mais écoute je suis un homme moi mais parce que c'est kii koy waxal Gonzalez bu ngeen feeñee ci kii la jaar kii. ci lii moo tax ku ci ne tuddee naa la caabi. waaw. caabi. Mbaaco ngi nii. lu tax ngay njëkk a tudd Mbaaco yow. waaw parce que moo jiitu. jiitu. yow yaa ngi nii gis nga. bu ndaw bi man maay bu ndaw bi. non mooy maanaam. parce que moom daal il est large il est long il est noir il est moo tax nga tudde ko caabi bii. waaw man nga tudde ma caabi bu ndaw bu tuuti bi. waaw loolu la maanaam yow bii ni mu tuutee noonu la dëgëree ba pare chon comme yow. d'accord je veux dormir. fooy dormir. ici Khady lañ dem. je suis fatiguée je veux dormir. Khady fii doo fi dormir de. non damay tëdd. non dama yeewu fajar di julli. non booy yi day jël seen nekk fooy tëdd fii waaye yow doo dem sa kër. yow tu es yow mii yaafal wàccal lal bi ñu dem. et puis sax dañ ci profité. Gonz waaw. toi là. waaw tu ressembles à un fou qui a perdu sa femme. c'est que nag non là c'est bon là ah c'est bon kañ dem. yaa ngi commencé waat. kaay acca sa dàll yaa ngi nii acca et puis on va en profiter tu doxantu. man doxantu ma namuma bras dessus bras dessous. je ne veux pas ça. je veux me reposer. yaa ngi gisoo tey dama def pour yow. damaa bëgguma la sax dama tëdd. Khady. Gonz damay tëdd. laisse-moi tranquille Gonz. nga ni teranga Sénégal wujje du ko li ngay gis nii jigéen ju toog def ni ñaari loxo yi mbagg yaa ngi nii bopp baa ngi nii oom yaa ngi nii ginnaaw bi ngi nekk nii. waaw nga dégg dans forme jigéen. mu ngo ba pare kalbaas bi mooy tekki njaboot naataange lawtaan maas bi mooy garab gi jóg ci kaw moom mooy suñu diggante ak suñu boroom. mais imagine-toi. nga gis ni tey der bi mooy nag yi di rey ci feet yi moo tax Afrique jàmm rek la xam. wax nga dëgg. waaw léegi weñ gi nekk fii ci suuf ci biir suuf la jóge naatal garab gi nag bi ñëw lekk garab gi nit ki ñëw nag yàlla may ko xelu mu dajale loolu yëpp muy 3 léegi note universelle de la musique 7 la do ré mi fa sol la si 3 fois 7 mu nekk 21 muy 21 cordes moo war a lii mu ngoog. waaye moom Marie c'est que moo fay cadeau. loolu tax kora buur yi rek ñoo amoon droit
ko déglu moo tax sa borom kër may na loolu rëy loo xamante ni histoire du ko fàtte mukk lii ay téeméeri at am na toujours dañu koy defaraat maanaam dañ koy entretenir rek. macha allah sama jëkkër naa may lu rëy de. lu rëy de kii patrimoine la waaw normalement waa musée sax buñ ko gisee boo defu ndànk daañu ko jël di la fay par weer di ko exposé ca musée ba ndax cosaan warul fay. waaw. non mais. bul def muy sa kanam bi yow tamit suba dinaa ñëw kër ga. fan kër ga. Gons. waaw. je te dis ne remets plus tes pieds chez moi. non loolu gëmoo ko. loolu gëmoo ci dara. yow soo ñëwee dama lay jam. yow doo jam kenn. c'est que arrête de nappe yi nii ngay def. dama lay boros. doo ma def tous. doy ma. yow xam nga ne doo ma jam. yow ba suba ba nga ñëw sama kër. Ndiaye Gonzalez pour cériser bëgg lu yomb moom opportuniste la ñaari jama la am mbaaco xadi xëri mbagu mbaaco ginnaaw toolu Ndiaye da koy rasaatu ginnaaw toolu Ndiaye da koy rasaatu. baal na de na nga def. yow xel ma teewuma léegi ci kër yi nga soloon blouson bu weex après nga changé ko sol lii. waaw man di sol tenue bi. man la wele problème. ok fii ngay liggéeyee. man. non. ouvrière nga. waaw. plombier. non man menuisier la. ah ça tombe bien. xoolal dama génnoon léegi. mais bi ma retourné di ñëw mu fekk sama doom réeral caabi bi. ma doon wàcc pour woo Ndiaye Gonzalez pour ñëw dajjil ma porte bi. comme nag gis naa la ma bëggoon nga dajjil ma sama porte bi rek nga baal ma. man yow tu te payes le luxe de ma déranger may dugg di dox sama dox nga nekk di ma enquête di ma laaj ngaa ngi summeeku yaa ngi teg li nga soloon laa nga soloon lu ci sa yoon ak te man yow am nga maqaama ma ñëw man di la dajjil ay bunt ak yow lan nga ma xeebe ak yabe ma ñëw di dem nga liggéeyante blouson yu ma changé ak yu ma changé wul ak fan laay dem ndax fii laay liggéeyee ndax liggéeyu ma fi man maa la ubbilu man dina dajjil ñëpp ba mu des yow te nag yow commandé woo ma te sax boo ma commandé wul du ma la dajjil. mais madame. waaw man. waaw commandé wu ma la c'est vrai. waaw mais xam nga comme sama porte caab bi sama doom dafa réer ak caab bi. te man demoon kër Ndiaye Gonzalez yóbbul ko soom bi. fekk naa ko mu tëdd sax. nga ni ak jabar ji. répète encore nga ni. dama demoon yóbbul Ndiaye Gonzalez soom bi. fekk moo ko fa. fekk naa ko tëdd moo ak jabar. bi ma demee duudu laa fa fekk ak laay ma fekk ko mu tëdd ak jabar pour ma delluwaat ci kër gi pour woo ko problème la. mënatuma fa delluwaat dem di ko woowi parce que jabaram dafa fiir su ma fa delloo mën na am beneen problème kon su yàlla dogalee ma tasa yow fii ngay menuisier sama caabi réer mais am naa sañ-sañu ne la kaay dajjil ma ko ak say outil rek moo tax ma la pour nga ñëw dajjil ma buntu mais du yebel dara nag wax dëgg yàlla franchement yow sama outil sa yoon nekku ci waroo sax tudd outil ndax yow sa problème mu soom bi laa njëkk a wax yow amul looy yóbbu fekk Ndiaye Gonzalez tëdd ak jabaram yow amoo sañ-sañ night ngay raam di mbaraxlu ci kër jàmbur fekk ni dëkk jëkkër ñu tëdd amul loo ko yóbbu lu dul sombi yow yóbbu loo faari gileem su doon ay méchoui de veau nga yóbbu c'est bon wala muy ay poulet pané c'est bon waaye ay sombi gusi nga di ko yóbbu guddi. ma mère yow lu fi indi li nga fi wax sa mère lépp kan mooy sa mère. madame baal ma yow lu fi indi li nga fi wax lépp yow gis naa la ak say outil ak sa tenue kaay dajjil ma sama buntu dajjiwoo jarul tudd sombi yow sa yoon nekk ko ci sombi bi bu ma yóbbu sombi yow yóbbul ma la sombi la moo ci sa yoon. mais yow tam sa yoon nekk ko ci outil yi. yaa ko tudd gisuma nga yor ko mais yaa ko tudd mooy éclaircissement de taille nga def yow éclaircissement de taille. mais madame yow. jubuloo de. ndax li tax juboo li tax nga dugg ci suufu escalier di summeekoo ko solu gàddu say outil yow. yow yaa ma trompeuse nga de. yow yaa ma gën a nekk trompeuse yow yaa nekk koo xam ne ak fii parapet nga ay seytaane régime nga ku bon nga ngay mel ni ko woon xulool nii. non yaa quelque chose yow ku la topp ba ci biir dafa dara lu jub yow. yow mi yaa deful dara lu jub ndax yow luy sa problème ci soom bi ndax waroo laaj luy sama problème ci outil yi outil yi c'est mon arsenal yow nag luy sa problème yow tam ci soom bi
waaw luy sa problème somb leen taxawal yow. waaw xam nga man su ma la waxuloon somb bi yow doo ko gis. mais dama gis yow nga yor say outil ma laaj la nga ni ma nga menuisier nga. waxal Réwane xam nga yow gisoo ma. la réaction est pédagogique waxaat li nga waxaat. dama ni yow. gisoo ma man ma téye somb bi. mais yow dama la gis nga yor say outil. madame ubbiluma la c'est tout ubbiluma la. yow y a quelque chose de. yow y a quelque chose. te gis nga ba ma moytuwulee somb bii dina daq te nag kaay ma wax la somb bi. waaw somb yi ngay dox yóbbu nii ay guddi yow dina daq. yow xanaa somb bi dañ cee xam dara. mais yow est-ce que da ngaa xam dara ci outil ak prison bi. parce que da nga ko téye ba dama ko téye. éclaircissement de taille baax na nga ne baax na. tànk suuf jaan suuf yàgg daje. koo xam dafa yàgg ma ne tànk suuf jaan suuf yàgg daje. te xoolal na nekk biir mu ba sa wetu kàddu sa lépp bu ñëwee dina ma jaar. yow sa dara ñëwul yow ngay xulleeku nii di dof dafoo jinne jàpp la pantalon la ba ma moytuwule. wallaay. booy ñu tuddee fi des de. waaye booy ba baax na booy. ëllëg la. waaw. ma gën a xam. Doudou. Doudou. ko wala. tijji leen ma waay. ñun léegi mun nañ ba pare de. tëdd nañ. inna lillah. booy bu leen ma fonto waay tijji leen buntu bi waay booy. Doudou. tijji leen buntu bi. kon yow. kon daal ma suba rek garaawul. waaw. waaye kon nag tëdd nañ waa yow. kon tëdd nañu. waaye loo dégg yow. waaye. doo am tuuti savoir vivre na. waaye. booy. tijji leen buntu bi. waxal waay. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Mame Diarra Déco Sorombe brioche dorée Anne Mariste 2 mu ngi nekk sa droite jano ak Ecobank bi. Smile mooy gu mbégte mi. Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96.